asalaamaaleykum wa rahmatullah Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mboolem ku topp Fall 94 Walf Sénégal dee la ñu topp fii ci Fall 94 Walf Sénégal lii nga xam ne mooy xew ci réew mi ci procès Mame Mbaye Niang bi ak kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ku nekk gis na ni Ousmane Sonko loxo yi bu ngeen xoolee ci image bi mi ngi mel dañ koy xaw a soigné ak yooyu noonu xëy na xëccoo beeg boobu noonu nga xam dañ ko doon xëccoo xëy na foofu am na tuuti blessé xam naa moo tax mu mel ni dañ koy faj noonu waaye lu ci mën a am projet bi dina am wala du am waaye lu ci mën a am daal moo di ñu renvoyé ko sax moo gën ndax fi mu toll nii coow li bari na nit ñaa ngi xëqante boo yaa ngi ci mbedd yi di taal te ñu ngi gën a taal te ñu ngi gën a xam nga te loolu yëpp nag yaakaar naa ni fi mu toll nii war nañu gindi lii nga xam ne moo di sénégalais yi yàq nañ xëy ñi ba pare wax dëgg yàlla réew mi daal jafe-jafe yi xam nga bari na daal nga xam ne daal lii yëpp rek li ko waral moo di tey ji politique nag tey ji moo waral lii lépp rek voilà Ousmane Sonko dafa war a wuy ji waaw Ousmane Sonko war a wuy ji voilà duñ ko bàyyi mu dem wuy ji après daal dañuy indi yeneen xët-xët yoo xam ne ni xam nga loolu dafay nekk loo xam ne ni wax dëgg yàlla baaxul ci réew mi voilà Ousmane Sonko nag mi ngi noonu ngeen gis ci image bi voilà xaw ma loxo yi dafa am problème xaw ma mun demee noonu waaye en tout cas daal loo ci mën a am moo di moom ñu ngi koy soigné ci ay loxom voilà kan ñu xam ko loolu bu baax a baax a baax a baax xam naa ne daal réew mi moom ñoo ko bokk dañoo war a bokk nday bokk bàyyi de xàccandoo di dóorandoo wax dëgg yàlla de jàpp naa ni buñ ko defoon lii lépp du am lépp nag politique rek moo ko lal amul leneen lu ko lal lu dul politique xaccoo xiiroo ŋaayoo politique bi képp moo ko lal waaye wax dëgg yàlla waroon naa gën a mën a demee na leen lu bokkut ak nii mu demee tey waaw parce que nag Ousmane Sonko mi ngi nii ci image yi yaakaar naa ni foo duggee ci réseaux sociaux yi ci internet bi da ngay gis image yi nii voilà xam naa ni bi ñuy xëccoog moom voilà ñii ni dana dem ñii ni duñ dem voilà yooyu faaw rek ay loxo yi foxoj ak ay loxo yi rëq du ci mën a ñàkk waaw ndaxte mbirum coow moo demee nii voilà xale yi nag moom ñu ngi ci mbedd yi ñu ngi dugg ci mbedd yi di sànnanteeg police yi ak di taal ak di yàq rek ba léegi nii rek voilà beneen bi ci des tamit moo di wax dëgg yàlla ñu ngi wax ni maanaam xam nga lii di procès bi comme wax dëgg yàlla Ousmane Sonko teew na wala teewut loo ci mën a am daal war nañ ko mën a renvoyer ba beneen yoon voilà wala mu jaare fi daal tabbi géej voilà loolu la ñuy ñaan parce que réew mi jàmm moo fi xaj voilà jàmm rek moo fi war a xaj tamit wax dëgg yàlla ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen jaajëf bu baax a baax toppaleen ni fii ci Fall 94 Walf Sénégal ci yàlla suñu borom lii